ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki sëñ daara yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar seen mbokkum sëñ daara la Modou Ndaw leen di ziare bu baax a baax xam naa dafa am rek loo xam ne dama leen ci bàyyiloo xel ndax dafa xew démb fii ci sunu quartier bi ñuy dëkk ci Saam fi ñu naan Kër Gol waaye nag muy xewee ci pàkki Baye Mor Ndiaye yi daanaka ci ginnaaw bitigu Badiane rek ku xam côté boobu ci ginnaaw bitigu Badiane démb sama dongo yi dañoo jóge fii ci daara ji doon jëli reer ci kër gu magga ci sunu kër gi ak daara ji du benn daanaka dañoo noddu gee rek ma ne leen dem leen ngeen jëli reer bi ñoom ñaar lañ ñu ànd dem di ko jëli diggante bi nag soriwut waaye foofu dafa bariwul ay kër nee nañu bi ñu demee jël reer bi bay wàññi ko dañoo seen benn oto bu ñuul bu fay làmp yi topp ci seen ginnaaw di daw ndànk benn dongo bi moom bi mu ko gisee dafa wax beneen dongo bi ne ko am na benn chauffeur bu nekk ci koñ bi mu naan ko xoolal chauffeur bi mu ne ko déedéet kii du chauffeur boobu de kii du oto kooku ci la ne ko ñii dañuy jàpp bi mu waxee loolu rek ci la am ñetti grand yu génn daal leen maanaam wër kii dina karal kii ne karal ñu daal di wër xale yi bëgg leen a jàpp bi ñu leen bëgg a jàpp rek xale yi daal di yuuxu bi ñu yuuxoo rek daw noonu ci la waa koñ bi génn ñu daal di dugg ci seen oto daal di dem te am na beneen bokk suñ daara boo xamante ne bii moom tamit nee na gis na oto bi fee ci jumaay sëñ Mamor yi ci pàkki sëñ Mamor yi fii moom tamit nee na gis na ko kon daal ñu bàyyi ndoo ci xel ñun ñëpp képp koo xamante ne bii guddi da nga daan sa xale yi dañ doon génn moo xam da nga leen yónni moo xam yeneen yitte yu ñu mën a doxe soo ko mën a bàyyi nga bàyyi ko ndax moom dëkk moom yéeme na jamono yi toll nii woo naa nag commandant bi ci guddi gi ba wax ko bam ne ma danañu ci bàyyi xel waaye teewut nag ma ne naa yëgal mboolem mbokki sëñ daara yi rek ñu jàllale ko ci groupe bi ñoo xam ne am na benn oto bu ñuul boo xamante ne bii maanaam moo ngi faral di jéem di jàpp xale yi di leen yóbbu démb yàlla ma defal sutura waaye ko noonu heure bi yóbbu nañu xale yi moo ngi jégalu bu baax a baax